bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman uqal bukaawu ala saadatin amwaati tabkil aradi alayhim kassamawati uqal bukaawu ala saadatin amwaati tabkil aradi alayhim kassamawati aousubillah bismillah wa inna waliyallah la xawla wala quwata illa billah barki borom Touba mbokk julliti mbokk taalibe yi man seen mbokkum taalibe Xaadim Sylla maa fas yéene ànd ak yéen ci li nga xamante ni mooy sunu émission Hayatou Ridial ñu fas yéene ci waxtaanee dundu góor yàlla yi nga xam ni kii madrasa moo koy taxawu liggéeyu madrasa la ñu fas yéene ci ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Maam Thierno Diop Xidma ñuy waxtaan ak yéen ñu fas yéene dugg tamit ci waxtaan bi ci ki nga xamante ni mooy soxna Aïssatou Mbacke ñu gën koo xam si soxna Astu Gaawaan kon dañuy bàyyi sëñ Maam Thierno mu dugg ak ñun ci li nga xamante ni mooy waxtaan bi. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara sëñ Xaadim ñu ngi lay nuyu bu baax di ziyaar ñu bàyyi xel ñëpp te di teewlu jataay bi di am mbégte nag ci waxtaan wi nga xam ni moom lañu fas yéene waxtaane tey kenn ci gaañu baax ñi nga xam ni ñoom ñoo jaar ci kaw suuf ba jóge fi am dund gu barkeel dund gu am solo koo xam ni mënees na cee jànge lu bari ci sunu dund tey ñu fas yéene cee wax tënk ci dund googu soxna Aïssatou Mbacke moom la ñu gën a xam ci soxna Astu Gaawaan moom muy doomi Cheikhul Khadim loolu nag di lu am solo ni ma ko daan waxee ci jataay yi jàll mooy dundu gaa yu baax yi dafa am solo lool ñu koy fàttali looloo tax sunu borom ci alxuraan muy fàttali dunduk yonent yi ak ñu baax ñi ñu mel ni Luqmaan ak Xudar ak ñeneen gaa yu baax yi nga xam ne mi ngi koy tudd ci biir alxuraan li ko waral rek mooy solo si seenu dund am kon soxna Aïssatou Mbacke doomi Cheikhul Khadim la moom nag turam mi ngi gën a siiw ci soxna Astu Gaawaan googu nag li ko indi ciw turam bala ñoo jàll mooy fa sëriñam dëkkoon te loolu dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi incha allah mooy dëkk bi ñuy wax gaawaan googu yi nga xam ni moom la maam Cheikh Anta Mbacke sañcoon foofee la doon liggéeyee la yàlla loolu moo sof ci aw turam gaawaan googu ba mujj ñu koy wax soxna Astu Gaawaan moom mi ngi gane àdduna 1904 la gane àdduna kon bi nga xamee ni sëñ bi jóge na ci tukki bi ba am ñaari at rek la gane àdduna moom soxna Astu Gaawaan waajuram mu jigéen it mi ngi bokk kokki tudd soxna Xaddi Gànnaar soxna Xaddi Jóob la tudd waaye dañ ko daan dàkkantele soxna Xaddi Gànnaar moom soxna Xaddi Gànnaar moomu doomi Madu Faa Xujja la moom Masamba Anta Ceebu Masamba Anta Ceebu doomi Madun Penda Buye la moom Moxtaar Numbe moom la Sëñ Tuubaa waxoon ni ku mu jamonoonteel ci suufu Kajoor mooy sab sang Masamba Anta Ceebu moom jur maamam moom lañ tudde sëriñ Masamba mi nga xam ne rek sëriñ bi la ndax Masamba Anta Ceebu sëriñ Maam Mor Anta Sali la woon daan ko jàngal moo waral mu tudde ko sëriñ Masamba Anta Ceebu moom nag moo jur ku ñuy wax Madu Faa Xujja mu jur ku ñuy wax soxna Xaddi Jóob muy waajur soxna Aïssatou Mbacke kon moom ñaari maamam yépp ñii kokki lañ dëkk ñii Mbàkke ndax sëñ mag bi lu jar ñuy tudd aw calalaam ndax siiw na ci ni sëñ Maam Mor Anta Sali am Balla Aïssa Maam Maaram te bu ñu tuddee Maam Maaram mu doy sëkk kon yàlla defal na ko ñaari askan yu baax yu am solo yoo xam ni li ñu leen xam mooy taxawu diine ak dunde seenu ñaq ak tasaare lislaam loolu mooy seenu dundin
te foofu la ko yàlla boole waaye nag loolu doyut moo waral bi mu tollee ci jàng alxuraan sëriñ bi ci boppam moo ko dalal alxuraan moom soxna Aysatu Mbàkke da doon ko sëñ bëgg lool sëñ bi ci boppam moo ko dalal alxuraan jàngal ko alxuraan ba wax nañ ni xamuñu kaneen ci kum jàngal alxuraan ku dul sëñ bu mag xam kon am njàngam ci sëñ bi la tàmbalee ci sëñ bu mag bi la mate loolu nag ak jagle la ndax sëñ Tuubaa moom mi nga xam ni moom la yàlla may alxuraan ku am tawféex mu jàngal la alxuraan ba nga man ko loolu te yeneen tawféex la rawat na ci jamono ji mu koy jàngal nga xam ni boobee dafa fekk sëñ bi xat lool ndax ginnaaw géej gi rawat na jamonoy njaareem dafa fekk daanaka sëñ bi xat lool te mel na ni njàng mi kon ci yéen Jolof la koy war a tàmbalee waaye njàng mi dëgg-dëgg njaareem lay war a doon ndax 1904 boo ko xoolee ak bi sëñ bi di ñëw njaareem booba soxna si juróom-ñetti at rek lay war a am kon njàng moomu mu jàngee ci sëñ Tuubaa ak jagale la gu rëy bi mu jàngee ba noppi it sëñ bi mi ngi ko booleeg magam ji ñuy wax soxna Faati Ja mi nga xam ne mooy radiyallahu anha moom mi nga xam ne mooy taawub sëriñ bu mag moom la ko booleel ngir mu yar ko ndax soxna Faati da doon ku yéeme woon ci wàllu googu ci wàllu yar maanaam dafa ma doon ko mën a yar lool lool moo taxoon ñu ëpp ci njabootam ku ci masaa jàng ba noppi dana la booleeg soxna Faati ngir mu jàngal la ak mu ngir mu tarbiya la mu yar la kon soxna Astu Gaawaan sëñ bi mi ngi ko boole woon ak kon soxna Faati Ja soxna Astu Gaawaan moomu nag ñi mu bokkal waajuru jigéen ci njabootu sëñ Tuubaa mooy ku ñuy wax sëriñ Muhammadul Muxtaar xëy dafa bokk ci ñi teel a jiitu ak ku ñuy wax soxna Aminta Mbakke ñoom la bokkal waajuru jigéen moom soxna Astu Gaawaan ñooñu xëy na dañoo bokk ci njabootu sëriñ bi ñi nga xam dañoo teel a jiitu moom soxna Astu Gaawaan nag borom yi jagle yu rëy la woon te loolu ku ko xam rek di moom ngay njëkk xam ci moom ku xamagul lu bari ci dundam it loolu ngay njëkk xam ci moom maanaam jagle yu bari ba tax na sëñ Tuubaa mas na koo seeti ca këram ga nga xam ni moom la ko sëñ bi nga xam moom la ko joxoon muy sëñ Mouhamadul Amin Touré sëñ Mouhamadul Amin Touré moom la ko sëñ bi joxoon sëñ Mouhamadul Amin Touré moomu nag mooy magi sëriñ Mor Faati Touré sëñ Mouhamadul Amin Touré la ko joxoon sëñ Mouhamadul Amin Touré moom it dëkkoon ci gaawaan moom si xante googu kon foofu la turu gaawaanam moo jógee moo tax ñuy wax soxna Aysatu Gaawaan soxna Astu wolof moom ñaari Aysatu Astu la koy wax moo tax ñu naan soxna Astu Gaawaan kon sëñ Mouhamadou Lamine Touré it bi mu génnee àdduna ñu jox ko rakkam ñu jox soxna si rakkam ñuy wax sëriñ Mor Faati Touré sëriñ Mor Faati Touré nag doomi soxna Faati Anta la so yaayam ak maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Anta ak sëñ Afiye ñoo bokk ndey ak baay maam Anta Njaay Mbàkke leen jur kon moom foofee nga xam ne fa la doon liggéeyal yàlla sëñ bi mas na ko faa seeti te loolu bariwul ñu ngi koy dégg ci njabootu sëñ bi rawat na muy jigéen nag boole ci loolu moom bariwut rawat na ci jamono jooju nga xam nag sëñ bi ci la gën a ñàkk jot kon loolu am na lu muy tekki ci fonk gi ko sëñ bi fonkoon ba jàngalal ko alxuraan boppam wëlbatiku it joxe ko ci mbokkam yooyu ba noppi wëlbatiku seeti ko foofe loolu it ak jagle gu rëy la goo xam ni moom soxna si am na ko kon jagle yooyu mu doon wax day tekki ni rek sëñ bi fonkoon na ko lool naka jekk it mboolem magi murid yi ak doomi sëñ Tuubaa yi ak magi taalibe yëpp ak ñim jamonoonteel ñëpp dañ koo fonkoon lool daan ko seeti nga xam ne ab jotaayam fu mu toog mbooloo mu bare fay ne te daanaka ña fay nekk ñëpp ay sëti doomi magi murid yooyu la ñu doon wala doomi sëñ Tuubaa yi
seeni doom wala ñenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi nga xam dañ dawuñ jóg ci seeti ko ak di ko liggéeyal. kon loolu lépp li muy tekk rek mooy jagle yooyu ko nga xam ne suñ borom may na ko moom soxna si. wax nañ ni daf daan wut ñetti bopp ci jamono jooju moom soxna si ñetti mbubb la daan wut yoo xam ne du bokk. menn mbubb mi mu ciy siyaare ci sëriñ bi, mel ni mu ciy jaamu yàlla julleeg yu mel noonu, mel ni mu ciy jàngal Alxuraan. kon moom ab jaamukatu yàlla la woon bu mag boo xam ni ñëpp ko xam ci loolu jaamu yàlla gu wér ak sàmm. mu doonoon ku yërëm mbindéef yi lool, ab joxekat la woon boo xam ni ñi daan laaj waxtu wu ne dañ daan ñëw ci moom ngir mu jox leen, ndax lu mu masaa yor daw ko téye da ko daan joxe. du denc alal mukk ca biir këram. mooy li ma waxoon ne doomi Sëñ Tuubaa yi moom li ñuy njëkk seetlu ci ñoom ak gaa yu baax yi mooy tabe. nee nañu njëlu këram daf daa nekk njël lu rëy lu mag loo xam ni lam ci daa sóoraale mooy ñi daa ñëw te seen loxo jotul ci seen gannaaw wala ñu aajowoo ndimbal mu leen daan dimbali ci xéewal yooyu nga xam ne daana ko joxle. naka noonu it ci biir jagle yooyu moo tax mu daa wax ni man ku may liggéeyal ku nekk faaw yàlla dina ko fay. kon loolu dafa am lu muy tekki ci jagle yooyu mu am ci digganteem ak boroomam ba mu war ko céng ni képp ku ko mas a sonal rek yàlla dina ko fay. mu doon koo xam ne wane na ay xar baax yu bari ci dundam. wax nañ ni am na nawet boo xam ni dafa yeex a taw ñu wax ko mu ni du taw te sama néeg bii ma def xasaayid yi defaruñ ko, fekk booba da doon senn. nee na nawet booba dafa yéex a taw mu ni leen du taw mukk te sama néeg bii ma def xasida yi defaruñ ko, ndax booba néeg bi da doon senn. mu wax ni faaw rek ñu defar ko kon mu doo ko taw ndax day bañ mu tooy. keroog bañ ko defaree la taw bu bari. am na ku ñuy wax sëriñ Afiya Mbàkke di doomi sëriñ Abdul Wadud Mbàkke. dafa am ñu àndaloon ñu doon dem Poroxaan, yàlla dogal seen oto def accident ca yoon wa, juróom-ñeenti nit faatu ca. ba ñu leen tëralee muur leen, te boobu sëriñ Afiya bokk ci ña ñu tëraloon muur leen. ba ñu ko waxee soxna si dani Afiya Mbàkke faatoogul léegi ndax dafa am lu may liggéeyloo. sëriñ Afiya dundaan na fanweeri at. kon loolu li muy tekk rek mooy ay jagle yu rëy yu ko yàlla defaloon moom soxna su Gaawaan. ay jagleem ci sëriñ bi it mënee su koo lim. liy firndeel loolu mooy daana liggéeyloo doomi Sëñ Tuubaa yi, ndax ñëpp ko bëggoon daan ko seeti. dañuy nettali ay ñu bari ñu ko xam ne buñ ko masaa siyaare si da leen daan liggéeyloo ci biir siyaare si googu yi ñu ko daan siyaare si. ndax am na bis am kenn ci magi taalibe yi nettali Sëñ Saliou ni ko soxna su Gaawaan de dama ànd ak moom mu ñëw ba jub sa kër gi daal de nañ jaar ci Saliou Mbàkke sama taalibe bi. nee na bi mu waxee loolu Sëñ Saliou de sant naa ci yàlla bu baax bi ma doonee ab taalibeem. kon loolu li muy tekk rek mooy fonk gi ñu ko fonkoon ak bëgg gi ñu ko bëggoon daan dem ci moom. mu amoon sañ-sañu it di leen liggéeyloo ñoom ñëpp daanaka ñi nga xam ne moo leen mag ñoom ñëpp la daan sant ab liggéey. nuru woon lool sëñ bu mag bi ci tuutiwaayu jëm ak njaxlaf ak xar muñ ga ak mën a maslaaga lépp da ko nuru woon sëñ bu mag bi. muy kon koo xam ne ku bari ay jagle la. njabootu Sëñ Tuubaa gépp nag ak yoonu murit daawuñ jóg fi moom. yàlla dogal mi ngi wàcc ab liggéey ci weeru kori ci 1984 ci la wuy ji boroomam
moom soxna Astou Gawane amoon na ay njaboot nag waaye njaboot yi dañoo jiitu yàlla na ko yàlla dollee fayal te saa suñu ci barkeem ci jaaral lañu ci yoon woowee mu jaaroon ci darajee Sëñ Tuubaa Séex Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu wa ardaahu wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. waaw ñu ngi santaat bu baax a baax sëñ maam Thierno Diop Xidma ci waxtaan bu leer bu am solo bi nga xamante ni defar nañu ko ci ki nga xamante ni mooy soxna Aysatu Mbàkke ñu gën koo xam ci soxna Astou Gawane muy dund goo xamante ni dund gu barke dund gu sell boo xamante ni maanaam kenn ku ci nekk rek maanaam boo teewloo waxtaan bi di nga xam ni soxna su mëta maanaam bàyyi xel la dundam gi képp ku ci nekk rek maanaam mën nga cee jëlee njëriñ ngir ne léppam tarbiya la woon ak tarbiya kon xam naa dañuy santaat bu baax rek sëñ maam Thierno ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy ànd ak madrasa ci li nga xamante ni mooy jaar-jaaru góor yàlla yi kon xam naa dañuy joxewaat dig daje rek ba beneen jataay incha allahu rabbi jaa ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa qalbuka ala saadatin amwaati tabkil araadi alayhim kas samaawaati وقلبك على سادات أمواتي